bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant suñu borom tabaraka wa taala ci fekke gi ñu fekke weeru koor. tey di guddi gi jëkk ci weer wi te weer wi ay guddeem ak i bëccëgam lépp dafa màgg, waaye rawatina guddi yi suñu boroom bi mu ciy tudd wàccug alquran ci guddi yi la ko tudd, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. waxam ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, wàcce naa ko ci guddi gu barkeel. kon weer wi ay guddeem ak i bëccëgam lépp aw yiw la. jullit bi daf ko war a màng ci aw yiw, ndax dafa bokk ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala mu defal xeet wi gannaaw doomu aadama seeni fan dafa gàtt, buñ ko natteeg yeneen yi ci des yoo xam ne ñoo leen di gën a gudd ay fan, lu mel ne garab yeeg yu na demee. ci biir fan yu gàtt yooyu mu bari ci ay gàllankoor lool, ay téq-téq, bari ci itam loo xam ne da koy jëme ci li ko fi tax a mën a ne muy coonoy àdduna yi, te loolu taxu ko fee ñëw, waaye nag mooy tax mu man fee ne. mooy li muy faggu ci àdduna, wàllu liggéey beeg, wàllu jëflante yeeg, wàllu soxla yeeg, yooyu yëpp àdduna moo ko laaj. doon ci taxu la fee ñëw, waaye nag moo la fi jàpp ndalal sax nekk fi. loolu itam day jël lu baree bari ci doomu aadama ba wàññil ko li nga xam ne moo ko fi taxoon a ñëw, te mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla rek moo tax doomu aadama ñu bind ko, moo tax itam ñu andi ko fii. xalaqal mawta wal xayaa li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. dund bi ñuy dund te la cay topp di faatu, nee na ngir mu nattuñu ba xam kan moo gën a rafet ay jëf. te jëf ju rafet mooy ak jaamu yàlla, mooy loo xam ne yàllaa ko digle, nga royee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mu sell. loolu mooy jëf ju rafet. guddi gu jëkk gi nag ci weeru Ramadan, kon weer wi dugg na. weer wi su xasee dugg nag du lu tàqalikoo. li nga xamee ne boo kàbbaree ci ak julli rakk yépp a jokkaloo ba muy jeex, weeru koor wi itam soo ci xasee dugg ci bis bu njëkk bi, bis yépp a jokkaloo ba muy jeex. moo tax foo ci amee ngantit da ngay sofaat rek, waaye du dagg. weeru koor nag dañuy wax ne koor ñaari ponk la am. benn bi mooy yéene, ni mu nekkee ci jaamu yàlla yépp, yéene mooy la ci jiitu, te mooy jëfi xol. bu dee koor nag la ko ñaareel mooy alkafu anil muftiraat, mooy fegu sori lépp luy dog koor gi. koor moom boo xasee yéene, li ci des lépp du lu ñuy def, waaye lu ñuy bala. koor lu ñuy bala, jaamu yàlla ak bàyyi. ñu bari dañuy jàpp ne jaamu yàlla def rek la, te jaamu yàlla def la ak ba. koor nag lay jàngal bàyyi, day jàngal nit ki bàyyi. te lu baree bari ci liy yàqal nit ki mooy lu mu waroon a bàyyi te bàyyiwu ko. lu mu waroon a bàyyi te bàyyiwu ko. koor nag da koy jàngal bàyyi googu, tàggat ko ci bàyyi yi nga xam ne yu jàppandi la, yu dagan la sax, mu tàggatu ci bàyyi ko
ngir mën a bàyyi yi nga xam ne yu xaraam la te yi xaraam yépp dañoo jafe mboolem yi xaraam du lu yomb moo tax borom bi di wax ne laha ma kasabat wa alayha maktasabat doomu aadama day lu mu fàggu ci aw yiw moo ko moom fàggu lu yomb la def lu baax lu yomb la waaye def safaan ba moom yombut moo tax mu teg ci ne maktasabat kasabat ak iktasabat kasabat mooy loo xam da nga koy def mu yomb lool iktasabat nag mooy loo xam da nga koo jéem def coono ba sonn doog koo mën a def kon bàyyi googu la koor di jàngale moo tax kon nañu jàpp ne dañoo dugg ci ak tàggatu la ñu tàmbali bu ñu amee fukki weer ak benn weer wii di fukkeel ak ñaar muy ba koor gi jàlleeg léegi koor gi dellusiwaat fekk fukki weer ak benn jàll na fi ñu war a tàggatuwaat nag mel ni duggaat ci daara yeesalaat diine kenn ku ne yeesalaat sa diine la ca xawoon a manqué nga mottali ko la ca jubul woon nga jubbanti ko ba bis booy dajeeg sa borom tabaraka wa taala fekk nga yor diine ju mat sëkk ndax kat gannaaw borom bi daf ne bu leen dajeeg man lu dul ngeen andi diine ju mat te doomu aadama lu mu yor rek bu yàggee tuuti rek day commencé di wàññi ko doomu aadama noonu la ko yàlla bindee lu muy doog a tàmbali mën na caa duggee cawarte lool waaye buy dem rek muy wàññi ko te diine nag moom wërta wàññi ko loo gën a gën a jege fi nga jëm muy dajeeg sa borom daa war a gën a mat wala tamutunna illa wa antum muslimun ngeen nekk jullit dëgg loolu nag kon moo tax koor nag daf koy beesalaat ba saa boo ci jógee da ngay mel ne yaa ngi ciy doog a dugg bees teq lépp dëgëraat pas-pas baag jaamu yàlla yaag jikko yaag melokaan yu rafet yaag yépp dal di mataat su ko defee kon nit ki bu ci duggee yéene boobu rek moom day jariñoo koor gi bañ ko jàppee lu diis jàppe ko mbugal jàppe ko fitna jàppe ko coono déedéet waaye na ko jàppee xéewal goo xam ne gu suñu borom tabaraka wa taala defal jaam ñi la kon nag yàlla nu yàlla defal tawfiq may nu wér may nu tal may nu jàmm ba ñu man koo woor ca na mu gën a rafete na mu gën a mate te mbas mi nga xam ne moom la àdduna di dund suñu borom tabaraka wa taala yëkkatul nu ko ci barkeb weeru koor wi insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh